أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلم وخذ بعاجة كل مسلم يا رب كن لي وخذ لي برضا قردي وما التمس بجاه منتقى العنيل salli wa sallim ala almuxtaari fi lkurama wa bashiran bi nasmi ahmad al rasuli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki internet yi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar bu baax muy seen site bi ñuy wax Yoor Yoor TV ak Grand Théâtre TV di leen ànd si mbokk yu baax yi muy soxna Maam Jaara ak Serigne Pa Moussa di leen siyaar bu baax waaye ñi teew fii ci ëttub Serigne Saliou Mbacké waaye ci péncum Serigne Cheikh Béthio Thioune mi nga xam ne fi la daan dundalee bis bu tedd bi nga xam ne mooy bis bu Serigne Touba Khadim Rasoul bi muy sant borom bi subhanahu wa taala waaye mu mel ni fekk nañ fi sunu nijaay mooy Serigne Khadim Ndiaye tasawuf kenn ku ne xam taxawaayam ci wàllu xam-xam ci télévision bi ñuy wax Touba TV mu fay dundal ay émission yu am solo yoo xam ne dañ ciy mën di jëriñu suñu wàllu adduna waaye di jëriñu suñu wàllu diine mu mel ni moom la ñu nekkal ni mu toog ak rakkam Serigne Madoune Ndiaye moom tam mu ànd ak moom kon xam naa dañu koy daal di jox kaddu gi rek mu indil ñu maanaam sant ak lan mooy sant ak nit ki nan la war a sante bismillah alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu suñu Fàllu maa ngi lay nuyu te di la sant bu baax di la gërëm di nga nu maye yomb bi ci waxtu wi nga xam ne ñi ngi dëgmal màggal ak Tuuba nu sant ci baax sant ak jaamu yàlla la sant delloo njukkal sunu borom la sant day tax ki koy def sunu borom di dolli la nga xam ne moom la ko defal ba tax muy sant ndax yëg-yëg boo am xam ne lii kat sunu borom rekk la nga delloo ko wa man yaskuru fa innama yaskuru li nafsi yàlla moo tax mu ne kon ku sant sa bopp tax ngay sant faskuruni askurkum waskuru li wala takfurun sant leen ma digal la yàlla ko wax sant leen ma su ngeen ma santee te di ma tudd daal di cey waxam ne la in zakartum la azidannakum su ngeen santee ma di leen dolli feeg yéen a ngi sant sax man dama naan leen sartub li ma yustaqbal la li feeg yaa ngi sant rek di gis ak dolli ko ci sa bopp kon nag anuskur lii wali waalidayk wa ilayal masir sunu borom bi ba mu sant ma ak sa ñaari way jur kon ba tey da ngay gis ne nit danañ ko sant lii yëpp kat xadiya quraan la nas la du xayru mansuux lu wér la loo xam ne moom la yàlla bëgg moo tax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam firil nu nag nu ñu sante mu ne pour nga sant ba mën laa yaskuri naas laa yaskurullah ku dul sant nit doo sant yàlla lu tax yonent bi ne mi man awla ni'mata ala yadayhi ka yàlla jël xéewal ga jaarale ko ci ay loxom sabab si nag nga tax di ko laaj muy bis yi li ñuy defal Serigne Touba lii rek a tax muy xéewal gi tax nu am yàlla di jaamu yàlla da ko jaarale ci ay loxom looloo tax nun di ko sant moom nag dafa ne woon yaskuru kulliya bil kitaabi bila muaadatin wala itaabi sama lépp dana taxawaay sant waaye nag sant googee day alquran moo ciy doon cëslaay moo ciy doon kennoli moo tax nga gis bu màggal ak Tuuba di jub nañ jàng kaamili alquran yi la ñuy wax wàcc kaamili alquran yu bari jàng xasida yu bari ndax daa bokk ci liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal sunu borom muy bindum xasida bi ndax daa wax ne rabixtu fil xatti wa fi tilaawa ribhan yajurul berra wal xalaawa sama borom daf ma may ma am ndam ci ndam yooyu mbind sax da caa bokk jàng alquran da caa bokk xanaa wa isa ma taluna al aya fasna bi maxtafa ala xayrina min sirrihil jaayi bil xubbi àgg na ba ca mbóotum alquran daa am mbóot moom day bijji ak cofeel waaye yàlla defal nañu ca suñ ko jàngee loolee nga xam ne jafe na lool nee na sama borom yombal na ma ko bu baax a baax waaye am na ca beneen jumtukaay bu mu ko defal ci alquran mooy xaxar naa bihil aada turran wa xaadna ilal akramil wahaabi fil bu'di wal xurbi man ci alquran sax laa noté samay noonu loolee li ko gën a firndeel mooy
rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asaabu fil bahri hin adooru ba may dem di liggéeyal Moustapha ci géej gi te du baax maanaam xar baax la ci benn jëmm ci biirub nation ñuy def seen i pexe ka la la ko tëral bés bu set ñu nekk ak yow lu ne ñu def la ko ci àdduna yàlla bala fi rek ba mujj gi ñoom seen jëm bopp ñu xam ne lépp lu nekkat def nañ ko ba sonn léegi nag lañ man mooy nañ ko fi bàyyi muy monument rek xëy na nañ xool lu ko yàlla def loolaa sabab résidence surveillée bi Njaaréem mu am fa fukki at ak juróom yooyee it lépp dig jaamu yàlla foofee nag fa la xëyee woon benn bés ci 1920 wax ne kat sama borom da daan def ni fukki fan ak juróom-ñett yi ma génne woon dem liggéey bi ndax ni yàlla di nattoo yónent noonu la nattoo Sëñ Tuubaa loolu tax yàlla ne ko ni may fayeb yónent rek laa lay fayee rafa ni iqdaamu xayru mursali rafa am bi waafaxtu kulla mursali nee na liggéey bi ma doon liggéey rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci la sama borom demee ba élévation bi maanaam yëkkati gi ma ci yëkkati nee na ma lu may fayeb yónent daan la ko fay ndax kat isa ma talatul aaya fas naa isa xaratu aw rajatu jaa ilaya ma yu xaqiqu rajaa nee na li war ma di ko def mooy damaa yaakaaroon sama borom yaakaaru moon kenn sama borom nag yaakaar jooju ma ko yaakaaroon yaakaar ji dafa tasut mu ne ma nag lépp loo def nangu naa ko su ma bindee mu nangu su ma jàngee mu nangu loolaa tax mu daan lastu aqaafu durra xalqin baadama fawatu amri ila rabbi sama bi naan ko yow de lii nga sóob ndax da nga ci génn mu ne man de du ma ragal dara ndax yaakaaruma xarit bu ma dimbali ragalul mam noonu ndeke loolee it sama borom am na lu mu ko ci defal ba tax mu jógee ci dëkkam bii nga xam ne tey fi lañ nekk di fi fas yéene lal cant gu réy gii muy Touba daal di génn dem Mbàkke Bari ngir daje fa ak nasaraan bi foofe it dama naan leen am na aspect saahir am na aspect baatin saahir si mooy dëkkub xare la fa lañ daan sàjji xare bu ne xare nañ ko fa Jolof xare na fa xare na kon nag Sëñ Tuubaa dafa nar a xare mu dem ba foofee lu tax ma sababu baatin gi nag sababu xaybati ya an allah arada an anala minhu jaa da ko nakiraal jaaxan mooy daraja ju rëy ju sama borom digg ab jaam ci jaam ñi comme ni mu diggalee yonent bi sallallahu alayhi wasallam diggee ab daraja lu ñu tuddee al maqamul mahmud yawmal xiyaam ba tax buñ noddee nga naan yàlla na nga ko may rasulullah maqamul mahmud te yonent bi ne ku ma koy ñaanal warlu naa la aljanna kon ñi wax ne warlu aljanna foofu dañ fay jum nañ delluwaat ci hadis boobu loolu am na léegi nag loolaa waral nag kon Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa di yaakaar daraja joojee sama borom teg moo tax nga dégg ma yan ban yanun xutba ak lab daal yetti attanun ko moo ko fa raw gaañe dëngañ diwiñ te tawatul balaay sot la waan la am ci laay 2 téeméeri na toog nangam yu teg mu am ko loolu yëpp nag mu doon nit ku baax koo xam ne dafa defal yàlla li ma am lépp yàlla it nag booy xalaat naan kii di ak mayam dafa rëy da ngaa xamul yàlla xam yàlla fi ne yàlla mën naa may kenn ci nit ñi loo xam ne du ko mas a may kenn ndax yàlla du màggat du gumba tëlewut du jeexal da di rek lu tolloog leen am rek la wàcce waaw ndax kat boo ne sabi isma rabbikal a'la allazi xalaqa fa sawwa wallazi qaddara nga wax fa lépp da ko limité waaye nag wala ba sa tadaaw risqal ibaadi la baxaw fil ard yàlla bu wàccewu ni nit ñi bëggee mu joxee leen rek ñëppay bew moo tax muy defee nii lii nag ak may la lii ak may la ak may nag day kiimtaan goo xam ne yëfi suñu borom la ci ngëneelu yàlla mooy salik fadlullah yuti la si esa o waxaala li xul bi lu si nee na sama borom moo ne ma ngoyal wax rasulullah sallallahu alayhi wasallam daan ne ko waxal Sëñ Tuubaa mii nga xam ne dafa sóor liggéey bi mu lay liggéey ne ko nag na ñëw waaj muy àjjuma ca ngoon sa mu naan taalif xasbunallahu wa ni'mal wakiil nga xam ne moom lañ joxoon yoon ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbóot ma la jël ndax dafa ne fas naa yéene du ma tuur deret loola ak mbaax la loolu nag la ko yàlla fay tey jii bi nattu ya jeexee nag lépp nag di ak pay moo tax mu ne nag sant leen ma ci sama borom mooy delloo njukkal yàlla boo gisee muy afawtu anil ahdaay todoon li waji man nafaawum di xëyri sarmadan lastu at faw loola rek lay kii loola rek foofu laa ñëw yow sax mooy dañoo gisoon nit ñi wala sax kilifa yi wala nit yi diine yi dañ daan dem ba maanaam dañ daan dem ba seen liggéey sotti ñuy doog a woote ak cant waaye dafa mel ni moom bi muy door liggéey bi rek ci la woote ne maanaam nañ ma santale sama borom subhanahu wa taala dafa mel ni loolu yëmbutoon ci kilifa yi. waaw loolu moom moo ko yeble yor gi mu njëkk a toogee ndax sëñ Modou Bousso mi nga xam ne dafa jëloon aw béy daal di koy daan ne nañ ma ko joxal addiya Seexul Xadim yónni lu ko njaarim waaye daan ne na jaar ca sëñ Mawlaaye Bousso bu jaaree ca sëñ Mawlaaye Bousso mu joxal ma ko sëñ Touba bi mu ñëwee sëñ Mawlaay ne ko
daan ne sëñ Mawlaay ne sëñ bi kii kat sëñ Modou kat dala fi yónnee aw bëy mu ne ko dencal ma ko ba mu soxla ko yàlla dogal mu di ko denc ba jëmmi jamono mu daan ne ko ndax bëy bi mën nga ma ko soppil am xaaf mu ne ko waaw mu dem séeréer des mbudaay si ñu soppil ko am xaaf mu ne ko denc ko ba ma laaj la ko benn bés nag fukki fan ak juróom-ñett ci yor bii mu daal di koy woo ba mu ñëw mu ne ko ana xar ma mu ne ko mi ngi nii mu ne ko nañ ko génne rendil ma ko te fasal ma ci sant sama borom mooy kon sant la sëñ Saliou fi waxoon sant cant bernde rendi togg ay ñam defar ko ba mu baax nga joxe ko ngir jëmmi yàlla te bañ caa am xej ak seen borom penc mii nag moom loolu la ko jàngaloon di Seex Béthio moom daa dégg yàlla léegi laay wax sama xarit bii nga xam ne sëñ Jibril la tudd taalibe Alaaji Abdoulaye Niass la dafa màggal si ñoo bokk toog nii léegi rek mi ngi may wax koo xam ne am na téeméer at ak ñaata nga ne ak fanweer ak juróom te màggal si na te dara jotu ko mooy doxal boppam dégg nga ko am na loolu boo ko waxoon te néew kii ma ko wax léegi sax mën naa am ñu naan lii kon li ma la ci bëgg a wax it kooku mooy kiimtaan sama borom da koy def jamono bu ne sëñ Tuubaa nag daf ne kulliyati mu'jizatun te aqarat wa xayra xayraatin la day ko doxirat sama lépp kiimtaan la beneen ba ca des it la leen boole woon muy cofeel rek ndax yuhibbuni li wa ci rabbiyal mu'in bi xëyri baxdin abadan kulli shay sëñ Tuubaa nee na yàlla bindi ci sa xol texe rek da nga may bëgg nee na ndax yàlla miy def tey delloo loola mooy cofeel googu leen fi indi nii ñu bokk bés bi waaye loola xam nga ne téeméer at ak fanweer ba noppi yor say bëñ yor say bët yor sa lépp ba noppi di defal sa bopp di doxal sa ak tànk dégg nga ko kéemtaan la noonu nag la sunu borom def ci sëriñ bi ci misaal loola da caa bokk mag ñi nag dégg sëriñ bi daan def bu bés bi jotee ñu génne kenn ku ne génne sam xar daal di rendi mu ne leen ñu di ko def ba mu yàgg ñu naan bés bu sëñ Tuubaa bee neex ba mu yàgg ñu naan ko tabaskiwaat lii tabaskiwaat la am mag mu dem sëñ Tuubaa ne ko yow kan Mbàkke bés ba nga digle woon am na ñu koy wax tabaskiwaat nga ne Malick Ndiaye mu ne ñëw mu ne ko nañ ma wool mbooloo mi ñu woo mbooloo mi ñu daje nañ bés bu sëñ Basiru saa nett na ko mu daan ne bésub keroog mi ngi nekk ci biir ubbi fenêtre ba daan ne leen ana bés bi ma leen digal damaa dégg ñu ne da ngeen koy wax tabaskiwaat day nuru bi daa waxut sax bi daal day nuru bi daa ndax tur wi rek ndax ñoom jëfuñ ko ngir bi daan sant tax daan ne leen fi ne boo xoolee màggal mu ëpp doole tabaski màggal mu ëpp doole tabaski ndax màggal ak cant la ko borom def te cant yàllaa wax ni farat diglu yàllaa ko digle muy sant léegi nag bésub Sidna Ibrahima sunna la waaw dañ ko yonent bi da ko fetliwaat ngir sunu borom bëgg daraja ja Sidna Ibrahima amoon noonu ñu am ko ci sunu bés bii waaye màggal a gën a ëpp ak tiyaaba ci jaamu yàlla waaye taxut nag sëñ bi ne mooy leen ci bàyyi tabaski doonte loolu tax ñu naan sunna ba ci galaxandiku sax ba ci saraxandiku bis boo ko bàyyee ngir dara rek ba nga diine loolu nag teg si diine la dafa mat al yawma akmaltu lakum diinakum lépp dafa mat li ci des nag moom sant leen moom dañ koo boyal mooy tënkuñ ko ci dara mi nga aj ci na nit ka ma ne ak lam ko jaral mag ñi nag di def loolu ba mu yàggul mu woo leen ne leen tuddee leen ko màggal kon ñu màggal ndigalul sama borom lim ma jox nga xam ne ak ndimbal li ma ci dimbale ma dem ak jàmm del seeg jàmm te dara dalu ma ci moo tax afawtu anil a'daa'i turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu at faw waaye mu ne jéggal naa samay noonu mi ma yàlla booleetoon te la doonoon baax mooy ku yàlla booleeti noonu nga war fas takk xare dajeeg noonu ba yàlla may la ndam baa nga daanu ci toolu xare man nag bi ma dikkee sama borom daf ne ma sa xalimba gii dama ne yàlla bëgguma rey ni mu ne ma loolu day du mën a ne kon de diirub yaa ngi dund sa xalimba gi du noppee jooy ci tagg rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo tax maa ummi daa di kadima isuhada bi faw si xat sahida man bi faw si sahida mu ne yàlla nag àgg na ci ba daraja yi maqaama mi mu defal sama mbind dem na ba ne ma sa mbind mi sa daxa ji def naa ko mu mel ni kon ña doon xare ci xeej di bojj muy der yi di tuur ay yéefar lañ cay amee ëllëg yomal xiyam sa daxa ji ngay sëpp benn soo gisee ñu bu weer ko naa fi la gudd moo tax indeetut ab yonent wàcceetut alxuraan defatut dara li fi ne xel a koy doxal
woote rek jëmee ci yàlla lakin unaadi kulal ibaadi ilaa imaani bila jalaay